Siru Beat. solo na xale yi nga solo moom. waaw yére moo xool lim quoi. na nga def nag. yàlla bu yeewu ngeen. yeewu nañ waaye nañ ci jàmm. jàmm. alhamdulilah yeneen ci koor. waaw ñu si koor yi. waaw góor yow di jàmbaar nga moom. waaw góor. xëy na laa àndoon tey indi leen ci yow pour ñu jégalu si la comme jotoon naa am diggante démb seen yooyu ñu doon def maanaam damaa waxtaan ak ñoom dafa mën a erreur la waaw mënul ñàkk xamante ne ay xale la ndax boo nekkee si biir doole si daanaka daanaka da lay gàllankoor ci yu bëree bëri bëri xam naa moo ko def waaw moo tax ñu ne dañoo digal nga jégal leen rek. Ah, va, pure. Mën a bàyyi ordonnance rek laa bind ñu bindal ko fii quoi. Ordonnance? Waaw. Non, voilà. Un médecin? Ah, jàpp ci bàyyi. Un médecin. Taxaw soxor rek. jërëjëf Malick geste bi nga def rafet na lool. seen yooyu ñu doon def. bu la neexoon nga jiitu ci li ñuy def waaye sa jaan wàcc na. Mor mi daa war a xam ne doonatul xale magum jëmm la. Mor danaa tuddee turu baax nga doon doomi jullit. keroog sama gi bi mu ne ma da ngeen a topp ay mëf man luy mëf sax laa xam. Mor ay jullit ngeen da leen a jur fan leen war a jural yar leen fan leen war a yare. am na loo xamante ni si duma ci ànd ak yéen tey ak ëllëg ndax lii la mag di jariñ ay rakkam comme ni ngeen koy gisee ma koy defee noonu roy leen ci seen mag gi loolu nag bis ni ki tey bëgg naa dootu amati dégg ngeen na dégg nga. waaw papa loolu moom du amati moom ñoo ngi tuub bis ni ko tey loolu moom du nga ko defati moom. kon baax na jërëjëf jërëjëf.